wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taaxaan yéenekaay xëydoo tàmbale ko enquête yéenekaay bi ne la jomaay bëggul amul la jomaay bëggoon naka mooy jaaree ci assemblée nationale ngir mabal HCCT ak CSE Benno Bokk Yaakaar naka bloqué na jomaay ba mu sës rak ubbil yéenekaay bi nee na donte nag am na ay division xamante ne am na ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar waaye terewul naka ñoom booloo nañu ba fexe rek bu am majorité ci assemblée nationale ngir boole rek contre loi boobee nga xamante ni si moom la joomaay dal de teg tension dëgg moo amoon ni ki démb ci diggante député Yewwi Askan Wi ak yu Benno Bokk Yaakaar yi foofee ci assemblée nationale waaye tamit am na ay assurance yoo xamante ni si ministre de la justice Ousmane Diagne joxe na ko yéenekaay bi loi bi aju nag ci modification règlement intérieur promulgué nañ ko 30 août bi ñu dal dee weesu kon fi mu ne nii dara terewut Ousmane Sonko nag mu namm tànkam dem ci assemblée nationale def déclaration de politique générale am boobee Sud Quotidien ne assemblée nationale nee na ñett nag lànk ba tëdd suuf nag ab joomaay la ma bëggoon mooy daaneel ñaari institution yu xamante ne Aminata Mbengue Ndiaye Abdoulaye Daouda Diallo ñoo ko jiite waaye naka ñoom ni ki démb ca vote ya nee nañ nag ànduñu ca ñoo jël majorité ba nag daal dee dem ak moom waaye naka yemuñu ca nee na nag ab dépôt d'une motion de censure la ñu bëgg ni ki tey ji Abdou Mbow nag ni ki tey ji la koy déposé la ñu bëgg rek mooy màbbal naka gouvernement bu Ousmane Sonko ndax jàpp nañ ne fi ñu toll gouvernement boobee naka gouvernement tappale ak gouvernement caaxaan dëgg moo fi dal dee am lum fi am bu lu ne naka yàpp leen 83 voix contre 80 yéenekaay bi ne moo am démb ni ki ci assemblée nationale démb bàyyi nag tàngoon na lool 11h ba 22h gars yi ñoo nga fa tadi ngawti di wax seen yitte nag yéenekaay bi ne fi ñu toll nii Benno Bokk Yaakaar roñ na yëpp dal dee yóbbu la Diomaye bëggoon amul assemblée nationale ak projet de loi boobee ñu bëggoon a màbbale CSE ak HCCT rejeté nañ ko Walf Quotidien naan camouflé pour Diomaye vote loi boobee nag yéenekaay bi ne am na ci camouflé boo xam ne def na ko ndax moomee Diomaye moo nga foofee ca Chine gannaaw ngan bu xamante ne amal na ko Benno Bokk Yaakaar rejeté na projet bu Diomaye sànni na ko fële Abdou Mbow ne fi ñu toll nii ab motion de censure lay déposé niki tey ji ndax jàpp nañ naka moo Ousmane Sonko na mu taxawee ak gouvernement boobee dara baaxut ca yéenekaay bi ne naka la Alsandooy bu wàllu ak Mariétou Dieng bu réew mi naka sauvé ñi nga xamante ne si ñoo di waa Benno ndax ñooñee ñoo leen jàppale ba ñu am majorité ba ñu bëggoon ngir fexe rek ba projet bu loi boobee nga xamante ni si moom Ousmane Sonko ak Diomaye indi nañ ko si assemblée nationale ñu sànni ko fële réew mi di si yokku xaraw nee na suppression boobee nag du mun a am ndax assemblée nationale projet boobee nag bloqué nañ ko Benno Bokk Yaakaar ñoo fa jaar ndax jàpp nañ fi ñu toll nii la gaañ a bëgg teguwul dara siy dëgg lii quotidien ne fi ñu toll nii kay Diomaye nag ñàkk na waaye Ousmane Sonko la mettre en danger fi ñu toll nii ndax Ousmane Sonko moomee nag amul leen loo xamante ne si mun na koo tere fi mu toll nii mu dem ci assemblée nationale wax fan la jëmee réew mi ndax booba ak léegi moo ngi wër-wërloo di layam ne du dem ci assemblée nationale waaye naka gaañ ne nañ ko fi ñu toll nii yow rek yaa si des bunti ubbeeku nañ nga ñëw wax nekk fa nga jëmeeg réew mi ndax booba ak léegi yaa ngi koy wàcc te mënta sekt Ayib Daffé bu Pastef moom nag xanaa dafa mer ci mbir mi ndax mu ngi addu ci yéenekaay bi di Soleil nee na fi ñu toll nii Bassirou Diomaye Faye la mu war a def moo di jël ay décret ngir fexe ba bu tekki ndombo tànk Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo ci bopp institution yooyu le public yéenekaay dikkaan nag ci li nga xamante ne si moo di Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar naka sëy ba tas na Macky tas na Benno Bokk Yaakaar ndax fi ñu toll nii nee na am na weneen taxawaay boo xamante ni moo lañu war a taxawoo ngir jàkkaarloo ak défi yi nga xamante ñoo fi dal dee ne reconnaissance la am nag ñi nga xamante ni si ñoo ànd nag moom diggante fukki at ak ñaar leadership Benno Bokk Yaakaar fi ñu toll nii nee na dafay bëgg a wéy waaye nag beneen rôle clé boo xamante war na koo am fi ñu toll nii wol nees war a def rek boo joyanti taxawaay am beneen taxawaay boo xamante ni si daanu mën a jàkkaarloog li fi ne yéenekaay bi di laas ne Macky acté na nag la mort de Benno Bokk Yaakaar fukki at ak ñaar yi nga xamante jot na koo dund niki démb nag la Macky Sall bind ab xaatim nag dal ne wax ne fi ñu toll nii lëkkaloo boobee dal dinaa jeex Benno Bokk Yaakaar naka deex na fi ñu toll nii nag ngoyoo ngoy booti doomam mbir maa ngokk ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg